asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax. ñu ngi ñëw tey ci Latif TV di seen chaîne pour waxtaan ak am ak yéen benn échange ci wàllu li ñu tuddee dialogue national le 28 mai 2025 nga xam ne ci calendrier républicain bi la bokk. ñun tamit ñu ci indi suñu contribution ndax ñun tam sénégalais lañ comme ñëpp di ay citoyen te bépp citoyen rek war na ci joxe xalaatam ndax dama jàpp ne réew bu ñu bëggee mu dox il faut ñu xeex lu am solo muy injustice sociale bu ñu ko xeexul rek lépp lu ñu bëgg ci réew mi néew ma du am mais dana jafe. kon dialogue bi war nañ ci boole xool ni ñuy xeexee injustice sociale yi nga xam ne ñun ñëpp ñu ngi koy tudd waaye man ñaari point daf ma yitteel trop te ma gëm ne c'est la base te tey ñu di ko rey ci réew mi depuis des années régime yu bari yu fi jaar taxawuñu ci ñaari point yi ma bëgg waxtaan te ñaari point yii mbokk yi nañu xam ne mooy tax lépp di dox ci àddina mooy tax lépp réussir mooy tax lépp a jag ñaari point yooyu lan ak lan la muy njàng xam-xam ak yar mooy tarbiya yàlla mi nga xam ne ñun ñëpp moo ñu bind ku ñu gëm ñun ne mooy Seydina Muhammad ñu gëm ne mooy gën gi mbindeef te mooy li am yàlla lim ko njëkk jox pour mu jox ko nit ñi mooy iqra bismi rabbika allazi xalaqal insaana min alaq iqra wa rabbuka lakram allazi allama bil qalam allama al insaana ma lam ya'lam lan la ko jox xam-xam ak tarbiya xam-xam ak yar te lan mooy yar mooy nit ki nga tënk ko ci loo xam ni ci jikko ba ci xalaat loo xam ni du ci uteeg boromam waxin la mooy li nga xam ne la tubaab di wax les bonnes valeurs les bonnes mœurs nekk ci nit ki muy al ihsaan ba nga xam ne bés buy jëf dara dina rus waxuma sax nit ñi fekk ko ci mais dina rus boromam bi nga xam ne wóor na ko ne moom yàlla nga koy gis dina rus yàlla di ko gis muy jëf-jëf ju mel noonu te mën naa ci joxe exemple yu bari xam nga boo déggee détournement de deniers publics c'est parce que nit ki ba muy signé wala ba mu koy teg gëmul ne bëtu yàlla bi ñu koy gis wala mu ne noo yii fu jamono la rek daal di koy xaw a wutal lay mooy indi yii di am yépp nag nit ñi da anu yarootul nit ñi jàngatuñu nit ñi amatuñu xam-xam te léegi de plus en plus da ngay dégg ay mag yuy wax ne jàng taxut a am ëpp naa wax yàlla na yonent bi jàngal naa la jàngal leen ñu ne njàng amul njëriñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wëlbatiku ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslima mu ne xam-xam sàkku xam-xam ba am ko farata la ci képp ku ne ci yonent bi nga bokk ilaa ngay góor wala ngay jigéen donc pénc mënuñu ko defar sans ces deux points là donc aujourd'hui l'État et le gouvernement en place ils doivent tout faire ba nit ñi jàng ils doivent tout faire ba nit ñi yaru c'est leur responsabilité on ne peut pas développer un pays ci anarchie mënul nekk Sénégal nag li fi nekk anarchie pure et dure la amul la neen ci anarchie kenn mënu ci defar dara ba mu baax da ngay sonn pour rien du tout parce que anarchie mooy jur méchanceté gratuite anarchie mooy jur alxasadu muy kañaan anarchie mooy jur hen bi am ci réew mi jaaduwul médiocrité bi am ci réew mi jaaduwul te lan mooy indi médiocrité ñàkk jàng ñàkk xam-xam xam nga même wut xaalis am ko xam-xam la laaj ku amul xam-xam wut xaalis doo ko am kon nañu taxaw ci nit ñi jàng surtout xale yi da ngay génn ci mbedd mi yenn heure yi gis xale yi di taxawaan moo tax léeg-léeg kilifa yi nañuy déglu ñiy wax ak ñoom
ndax état boo ci yee boo fa tolloo am na fooy toll ci état bul yaakaar ne lépp diñ ko xam. am na ñu la gën a jege population bi ñoo ngi dañoo jar di déglu. médias yi aussi ñun ñi yor médias yi di wax ci médias yi nañuy wax liy jëriñ askan bi nañuy wax ngir yàlla te bàyyi bës bi amul njëriñ. fii kenn du am bës ba ëppale ko yonent bi kenn du am bës ba ëppale ko ñoom Hitler ak ñoom De Gaulle anañu ils sont partis. kon nañu xool luy jëriñ nit ñi nañu xool luy jëriñ askan bi ñu wax ko li Maam Abdou Aziz Dabakh daan wax tant que ñi ngi xool ci intérêt personnel dara du jag ci penc bi nee na nañu xool intérêt général te mu ne ay nit bu ñuy ànd ci sentiment nañu ànd ci sincérité. te lii yëpp problème mu éducation la problème mu formation la problème mu tarbiya la kon dialogue national bii ngeen jëm ñun lii moo ci suñu contribution ñu teg ko ci table monsieur le président de la république son excellence Bassirou Diomaye Faye teg ko ci taabalam jox ko it ñépp ñi nga xam ne war nañ ca contribuer te ñu bàyyi xel daara yi ni ngeen bëgg a doxaleeg ñoom ce n'est pas comme ça. Je suis contre l'appellation daara moderne. Daara moderne c'est quoi? wut leen beneen tur. daara yi d'abord li ngeen war a njëkk def mooy fexe daara yi bokk ci ministère de l'éducation complètement nekk ci partie intégrante. gis nañu nag yeneen ci def ay jéego mais force est de reconnaître que daara yi li ñu daj ci lii ngeen tuddee projet liñ ci daj mosuñu ko daj ci kenn pour ngeen réussir ko ngir am ci yéen yaakaar. donc na ngeen gën taxawu daara yi te ku bëgg wax ci daara yi day fekk nga xam ngay nitu daara xam lu daara di jëriñ xam daara nu muy doxee xam daara nuñ koy doxalee évolution bu daara mais moo indi tey internat. léegi kay lu ñu war a waxtaanee mooy nu ñuy fexe ba daara ji ginnaaw njàngum alquran njàngum fiqh njàngum naxwu muy grammaire arabe bi nuñ ciy dugalee njàngum jamono mooy lan anglais français les sciences pétrolières les sciences gazières science jamono ni ko alquran waxe wala qad yassarna alqur'ana li dhikri fa hal min mudakkir. alquran nag moo ñu ko wax ñu xool loolu yëpp nuñ koy dugalee ci biir daara ji te daara mën na ko ndax ku xas ba jàng alquran anul karim beneen xam-xam doomatu la jaaxal alquran jaa tax nitu daara itam gën a yaatal seen dënn gën a ubbi seen loxo ngir waxtaan wi gën a yomb te gis nga waxtaan bokk na ci li koy dimbali mooy ku nekk naw sa morom nawlante ku nekk naw sa morom ku nekk nangul sa morom dafay yombal waxtaan buñ ko defee rek lu nekk lu bari mën na sotti. donc yii nañ ko bàyyi xel ci biir jamono ñu toll réew mi tàng na jël tàng na terewul nit ñaa ngi téye seen ngor nit ñaa ngi continuer dundee yaakaar. Cheikh Seydil Hadj Malick dafa wax mu ni ñaari laaf nit buy am laaf ñaari laaf yi na ko nit ki di yore laaf jag ñàngale la mooy ñaari na séq doomu aadama xawf ak raja yaakaar ak ragal nit ñaa ngi téye seen ngor nit ñaa ngi góorgóorlu nit ñaa ngi continuer yaakaar et je le dis je l'ai toujours dit je le répète et mordicus j'y tiens aujourd'hui ce gouvernement dirigé par le président Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre M. Ousmane Sonko, vous n'avez pas le droit d'échouer et vous ne pouvez pas. kon na ci ñëpp jàpp ndax nag nañu waxante dëgg li wajhillahi taala ñii échoué askan bi rekkee sonnaat te askan wi yow mi yéene ñiy échoué yaa ngi ci biir askan wi bul yaakaar ne di nga mucc. Maam Abdou Aziz Dabakh daan wax ni sa ëmb nekk ci gaal gi bul wax yan na sama ëmb mucc da ngay wax yan na gaal gi mucc ndax bu gaal gi muccee sa ëmb mucc. nañu bàyyi soxor baaxul ñii ku leen yéene ñu échoué it
nit ñi nga yéene rek ñu gën a sonn te ñii bu ñu échoué est-ce que xam ngeen luy xew après loolu lan la fi nit di tekkee di ci biir réew mi boobaa lan la fi kaddu di jëriñu ci biir réew mi boobaa ñoom tam ñu bàyyi ci xel ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel nañu booloo nekk benn nañu booloo nekk benn nañu booloo nekk benn gis nga mat boo ko teqalee rek mu neex damm moom kese waaye boo boole yëpp ba mu nekk benn say mën a ñoom dara mag ñi dañ daan def bu ñu demee ba nga xam ne yëg nañ ne ñi ngi bëgg dem barzaq dañ daan dajale seen njaboot yëpp soxna yi ak doom yi yëpp ci diggu penc bi ci dugg ëttu kër gi jël bale boole ko ki jël bale bi ñuy takkale boole ko yeew ne am damm leen ko nit ki quelle que soit sa force du ko mën ñu jël par bant ak bant nit ñi damm ko mu ne waaw kay soo leen booloowee ni ñu booloowee bale bii dooy ko mën damm kenn du mën ci yéen dara waaye boo leen beroo rek neex a daal bañ naka sax ba saay-saay yi dañuy wax il faut diviser pour mieux régner du wax ñu rafet nag nañu moytu wax jooju mooy ku bëgg yàq moo koy wax mu naan il faut diviser pour mieux régner ëpp naa def yàlla waxuñu loolu yonent bi jàngaluñu loolu yàlla dafa ne yéen ñi bokk pas-pas wa'tasimu bi hablillahi jami'an kon nañu booloo nekk benn nañu yéenante yiw soxorante bi ci réew mi ëpp na jéggi na dayoo te lan moo ko def te it am na kaa yoo xam ni foo ko gis nit ki war na ci bàyyi xel bokk na ci damay lire damay seetaan docteur Massamba Gueye maa ngi koy ñaanal yàlla mu defal ko sutura ba faw may ko gudd fan te bàyyi ko sagoom docteur Massamba Gueye musuñu gisee mais mës ñu wax téléphone benn yoon mu jaar ci sama njaboot gu baax muy Ajirama Wadd mu dajak moom foog naa mairie fexe ba ne ko am naa sama sëriñ ma bëggoon nga wax ak moom téléphone ci laa mës a wax ak moom téléphone mais à part ça dama koy suivre lu bari intervention yu bari yàlla na ko yàlla lafal cat muy wax ci kaawu étudiant bi génn bi xaru muy Matar Diagne waxuma wàllu diine loolu ñëpp jàng nañ diine xam nañ li yàlla wax ci loolu nañu bàyyi yàlla ak i jaamam mais li ma bëgg wax foofu mooy lan mooy lépp lu xew ci société lépp lu xew ci société ñun ñëpp war nañ ci am jàngat pour fexe ba du xewaat docteur Massamba Gueye dafa wax ju am solo mu ne on a une société agressive où il y a plus de tolérance maanaam baalante amatul muñalante amatul dimbalante sax léegi amatul da ngay gis ñu bokk ndey ak baay du ñu wax ndax lan wërsëgu àddina gis rakk ñu teg ko ci kaw mag parce que moo ëppale mag ci mais loolu injustice sociale mënta raw loolu société boo xam ni boo amul kenn du la considéré kenn du wax yow nit sax dina jur doomam du ko faale parce que doom ji amul dara wala muy tëkkale doomam ak doomi keneen ba fàtte sax valeur bi doomam am xale bi xolam yaatu ba mu yéene ku nekk lu nekk ku nekk mu taxawu la mais moo gën ci ami milliard te du taxawu kenn du jàppale kenn kooku yàlla faale wu ko parce que Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci nit ñi mooy ki gën a rafet njort ci yàlla mais ki nga xam ne tam fexe na ba nit ñi du leen wax safaan du leen ko it def kon ñun nañu réfléchir ki gën ci nit ñi mu ne bokk na mooy ki nga xam ne rafet na njortam ci yàlla rafet na maanaam mooy wóor na ko ne yàlla mën na lu baax lu nekk waaye tam mu fexe ba rafet njort ci nit ñi mais tam mu fexe ba du lor doomu aadama yi du ci waxam du ci jëfam du ci li ko yàlla dénk ci wërsëg yonent bi nag moo ko wax kuy wax rek man sama wax yépp ci ñaar laa koy teg alquranul karim ak njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nag damay xool njàngale yi nga xam ne wóor na ma ni yii moom topp nañ ko ba borom xam-xam yépp juboo ci ni yi waxam yii wér na bokk la yi ñu falsifié ndax
waxam yi pour nga peese ko yomb na lépp lu la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax rek dellul ci alquran da nga ko fa fekk te waqulu linnaasi husnan yàlla moo ne wax leen wax ju yiw booy wax ak nit na nga ko wax ak moom ak yiw na nga wax ak moom ak respect nga wax ak moom ak considération na nga wax ak nit ki ak respect na nga wax ak nit ñi ak considération mooy ngeen nawlonte nit ki doo xeeb xalaatam parce que binduloo ko xamoo ci ban environnement la nit ki juddoo xamoo ci ban environnement la nit ki màggee xamoo lan la dund ci environnement social restreint nga bëgg ko juger mais yow yaay kan ba di ko juger donc li docteur Massamba Gueye wax ñun ñëpp ci war a toog xalaat ci réfléchir ci cette société sénégalaise là souffre énormément et cette société là veut de l'aide mooy nit ñi dañoo bëgg ku leen dimbali nit dina la agressé te fekk soxorul loolu mooy message am pour nga mën ko déglu toujours ma wax ko muy loo xam ni fii laa ko fekk man te xam naa ne dinaa dee yàlla yéex bàyyi ko fii mooy am na loo xam ni mënuma ko comprendre man da ngay gis jigéen juy sëy ak góor yàlla ci mbaaxam ci xereñam ak yéwénam fexe ba bi ñu sëyee doom juddu fa parce que yàlla moo wax ci alquran ni doom bu amee ci sëy moo ko joxe kon doom cadeau la ci biir sëy waaye léegi danga gis sax ku fase jigéen parce que amul doom nga gis koo xam ni waa këram dañuy fitnaan ndaw si parce que amul doom loolu ban diine la yëpp aada la te am na aada yoo xam ni ngeen baal ma mais aada naa fekk na teguwul ci dara nag ci bakkan kese la tegu nafs wal hawa après nag ñu wëlbati ko tuumaal iblis te deful dara dañ koy tooñ rek yu bari dañ koy tooñ iblis noppalu na ndax li mu doon bëgg defloo nit ñi ñëpp fekk na nit ñi moom raw nañ ko ndaw si ëmb 9 mois avec tout ce que cela impliquait 9 mois durant mu wasin ilaa dañ ko césarienne wala mu def accouchement normal ñu wëlbati ko ne léegi moom ak waa këram nañ defal teraanga waa kër jëkkër ji lii laa mënta comprendre affaire bi moom ba tey je n'ai pas compris et j'en profite pour vous poser la question ndaw si lañu war a teral wala ku góor gi lañu war a teral wala ñaar ñëpp lañu war a teral wala yàlla lañu war a sant te lii yëpp mosoo gis ñu jox ci yàlla wàllam te xoolal la sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndigle mu ne bu xale bi juddoo bu leen ko sax siiwal faf rendi leen gàtt te kat dangaa jël doomi jàmbur fat sa doom xar mi doomi jàmbur la yàlla ne dina jël ko may naa la ko nga jël doomi jàmbur pour sa doom te ba nga rendi du liir moo mag liir bi te gën ko wér gën koo mat nga rendi ko ci ndigalu yàlla yonent bi ne boo ko rendee ba pare jëlal leen li jëfandikoo lenn li saraxe ko te dem liggéeyi ji ñun ñu ne déedéet moom li mu wax duñ ko def dañuy xew togg laax baax na togg añ baax na togg reer baax na mais est-ce que mën nga ko est-ce que mën nga ko nga mën ak ñàkk mën nit ñi ñoom seen yoon nekku ci yow yaa war a am sa pour la bopp dangay gis koo xam ne day feebar bañ koy faj di ko dimbali mu am xew laa nga di xew wala ay mbokkam nekk ñoo lay xewal te yow yaa ngi feebar faj nit mu wér moo ëpp farata laa nga xew Sénégal ci puukare rek la noo dox ñu césarienne ko wala mu accouchement normal métit googu yëpp ñu solal la ay yére ne la nga sol ñetti yoon ci bés bi ce que ça coûte je sais pas mais c'est des 1000 francs c'est des centaines de 1000 francs nga sol ko lu nekk mën ci juddu ci ni ngay yendook loolu jàppante dem dikk seen yoon nekk ko ci
guddi gi nag ñu làng yebbil waa kër ko góor gi ne dañuy def teraanga ban teraanga yàlla gisu ko. lii daal moom bëgg naa jigéen ñi ngeen dimbali ma ci fuñ ko teg. est-ce que du ko jigéen gi lañu war a teral moom mi yàlla jox teraanga ñu toll noonu jarale ko ci góor na am mais ci accouplement ci sëy léegi yàlla moom lu mu ci am teraanga yooyu ngeen di séddale la ngeen ci jox yàlla moom ana grand boobu moom du am grand boobu xaw ma yeneen ak yeneen loo xam ne dañuy defar diggante mais da ngay defar diggante bu yàqu. yii nag feebar la ci suñ biir société li may jeexale mooy ñi ngi dem ci tabaski. Bachir sama jarbaat est-ce que xam nga ne Sénégal ñu bari amuñu tabaski yàpp rek la moom. xam nga lu tax bari na ku jënd xar parce que day bañ jabaram mere ko kooku amul tabaski. bari na ku jënd xar ndax nee na xale yi amul tabaski. bari na ku jënd xar samay nawle amul tabaski. tabaski dafa am charte dañ ne ki ko mën tey nga am 150 000 francs tey nit feebar te boo ko fajul mën na ci faatu boo tabaski amoo tabaski maanaam ki nga nekkal nii mu tawat feebar te feebaram bi laaj 100 000 wala feebaram bi laaj 150 000 yonent bi naan demal nga faj ko te bàyyi tabaski bi ba nga mën ko ci ñetti fan yi boo amaatul xéwal bi wàcc na la ñu ne déedéet bi ñu ko def on préfère bàyyi kee dee dem jëndi xar su dee ñu wutiwaat xaalis lépp jënd nag loolu aadama la koy teg ñu ne léegi xale bu góor nga danga war a tabaski déedéet soo ko mënee rek tabaski yow mii fekkee mën nga ko waroo wékku ci kenn da nga tabaski kon nit ki naka da fekk d'abord mu mën ko. am na sax ñoo xam ne ils sont polygames amuñu tabaski ñoom seeni soxna ñoo am tabaski da gis ko am ñetti soxna maa ñaar maa ñett maa ñeent mu jëndal soxna yépp xar te moom jëndul xaram amul tabaski. beneen bi amul fenn fu ñu wax ne wala bokk ngeen baal ma dama bañ a wax loolu gisaguma ñu ne par force boo dee polygame da ngay jënd xar jëndal soxna yi xar gisaguma ko ku am nag masala bi boo ma ko dimbalee ñu appliqué ko rek te it ñu jël ko jàngale ko mais yow mi boroom kër li nga am boo jëndee benn xar donte ñeenti soxna nga am benn xar mu baax yonent bi ne jënd sallallahu alayhi wa sallam ne jëndal xar mu baax ndax tabaski tam ndawal bi ci la bokk ndax iid la feet la kon ndawal boobu mu jëndal xar mu baax ndax moom nga mën nga yéene ci sa bopp ak say njaboot waaye njaboot soxna yi bokk ñu ci léegi nag soxna yi kenn ku ci nekk bu mënee dafa war a jënd tabaski ndax sunna la boo xam ne ku nekk war na la muskallaf bu nekk nga wér war na la ci boo ko mënee mais dangay gis jigéen ñuy sëy ne seen jëkkër moo leen ko war a jox te fekk déedéet su ko mënee nag rafet na yiw na mu jënd may soxnaam xaru tabaski loolu rafet na ndax dafay defar diggante kooku l'islam daf ko d'accord mais da ngay gis ay nit yu dugg ci sëyu jàmbur ne ko ne la sa jëkkër da laa war a jox xaru tabaski du war day fekk mu mën ko kon yii daal moo doon point yoo xam ni xëy na sax dugg naa ci yeneen mais dafay fait de société yoo xam ne il faut que ñu wax ko yàlla ñu yàlla defal sutura ñi ngi baalu ñëpp àq wa maa zaalika alaa Allaahi bi aziiz wa salaamu aleykum wa rahmatullah